ñu jëm dafa nek lu am solo heure bi ñu wax ñu toll campagne électorale bi ubina campagne mo nga xamni amna juroomi candidat yi wut rewmi ñu am ci suñu candidat muy le président Macky Sall ñuy ñaan ñuy ñaan suñu borom ñi dugg ci jamm ak salam jenni ci jamm ak salam suñu président Macky Sall am ci ndam bala may continuer ci lolu dama bëgg d'abord yëkëti kaddu ziar ak nuyo jëmele ko ci askanu tout le département de Saint-Louis d'abord ensuite sénégalais yi nekk yépp ci bir sénégal ak sénégalais yi nekk ci diaspora di len ziar di len nuyu baax di len sante di ñaanal ñu fi nekk ñëpp suñu borom may len fan guddu ak wergu yaram bu mat seuk dina delu ci wat pourquoi mëni suñu candidat le président Macky Sall moy candidat bu gën ci candidat yi way dama bëggu donc bala may continuer dama bëggo d'abord ñu ñaanal ñi nga xamni ñoo fi bayiko ci jëkke suñu mbokk gendar pêcheur yi nga xamni yalla dafa def ñu genn aduna ci liggéey bu metti dem di liggéey affronter geejgi suñu borom wacc leen liggéey ci biir liggéey barki demb man and nak le ministre de la pêche ñu dem ci bëlba waye bañ ko séné dem ni ñi ay jambar deug lañu jambar deug lañu chaque jour ñukay affronter au péril de leur vie donc ñoo ñu fa joggé ñu ngi leen di ñaanal suñu borom yërem leen ter leen aljana bu ci top moy manam ñi nga xamni ñoo doon les responsables ou militants de la coalition Benno Bokk Yaakaar am nañu fi bayeku yu bari mën naa cité suñu sœur Awa Kone mën naa wax suñu mag Makhtar Diaw et récemment suñu sœur Rabi Johnson amna ñeneen suma continuer di lim damay joom mais nañ leen ñaanal ñep ko xamni am nga bokk wañé ko ñaanal leen ñep suñu borom yërel leen ter leen aljana dama waxon légui dina delu ci lutax mëni président Macky Sall moy manam candidat gën ci candidat yi xam nga ku la jox ndeki jox la agn bu la ne dama la jox reer bu yabo na sa xel dal dañu denkon rew mi président Macky Sall en 2012 mu ñew fi ak ben programme bu ñu wax le programme yoonu yokute mom lañ ko falé mu déroulé que 2012 2014 ba mu ñëwé gis ngeen manam djégo yu mu def ci walum social wañi impôt yi yokol les retraités sen ay indemnité indi couverture maladie universelle indi ay bourse de sécurité familiale loolu yëpp muy diko té loolu ci askan néw di doole bi da dugg 2014 mu ni sama programme yoonu yokkute
il faut que moi yok programme bi manam mengale ko ak askanu Sénégal luñu xaar lolou mo indi le plan Sénégal émergent mu nek programme yatou. C'est la première fois, en tout cas au niveau des pays émergents, ni man sama programme bi lay teural programme bi jëlewumako ci bailleur yi jëlewumako ci partenaire yi mais li la gëm ni suma ko défé fi lek 2035 manam sama askan dana émerger muy le plan Sénégal émergent.